bisimilah su ko defee kon ñu ñëw ci darsa bu mujj bi ci téere sëriñ Souhaïbou bi muy wax ne kon ku jàng ba wàcc nag sañ naa ñaan lu ko soob bu ñu koy jàngal ku faatu maanaam buy jàngal alxuraan ku faatu itam ñu yéene ko ca te ñaan yàlla mu jotale ko ca yool ba mu ne bàqara ak imraana suuratu bàqara ak suuratu imraana ku leen saxal a jàng ñoo lay layal bis penc ku jàng bàqara ci ab néeg ngir ragal saytaane ak jinne dana am maanaam ku jàng ci néeg ngir ragal saytaane ak jinne dana am 3 fan yoo xam ne duñu ca dugg ku jàng baqara ak imraana ci ak guddi des na ko boole ci ñiy gën a mën a jaamu yàlla ci kaw suuf ku jàng imraana bisub àjjuma malaaka yépp dañu koy ñaanal ba jant di sax su ko defee ayatul kursi yi nag moom ko jàng 4 yoon mel na ne ku wàcc ab kaamil ku jàng mujjug imraana ci guddi mel na ne ku fanaanee julli juróom benn laay yi mook junniy laaye ñooyam lay juróom benn laay yi nga xam ne moom lay bëgg wax nee na mook junniy laaye ñooyam ñu ngi nii mais bismillahi rahmaani rahim sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun huwa al-awwal wal aakhir wal zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma stawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min as-samaa'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir lahu mulku samawati wal ardi wa ila llahi turja'u l-umur yuliju layla fi nnahaari wa yuliju nnahaara fi layli wa huwa alimun bi zati sudur alkafirun muy sootul kafirun ak isa jaa lu ci ne 4 yoon ya ak ab ka ay 4 yoon ya ab kaamil ñoo tolloo maanaam suratul kafirun ak isa jaa nasrullahi lu ci ne 4 yoon maanaam moo ko kaamil ñoo tolloo suratul adiyat ak isa susilati lu ci ne ak moqaaju alquran ñoo tolloo 3 laxlaas it akub kaamil ñoo yem falaxi ak naasi ñoo gën ci mboolem muslaay yi mboolem lu nit di ko musloo di musloo daal falaxi ak naasi moo ci gën ku saxal alkursi yi ak suratul doxaan yi ak 3 laay yi muy bismillahi rahmaani rahim xaymim tanzilul kitaabi min allahil azizil alim xaafiri zanbi wa qaabili tawbi sadidil aqaabi zi tawli laa ilaha illa huwa ilayhil masiru subaa ngoon des na ko fegal lépp luy lore boo naratee wax ay larax wala ay jaaxan nag maanaam na nga wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wala subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mu ne ndax wax loolu moo gën àdduna ak li ci biiram rawatina ay larax ku bëgg mucc ci rekki gëm ak mbëggalum bàmmeel war nay wattandiku xool jàmbur bu jigéen ak fen ak jëw ak rambaaj ak wor ak ñàkk a ferlu cim saw war nay saxal itam julli juróom ak bari tudd yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak a jàng alquran ak sàkk sarax ak saxal bis bu ne assalaamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téeméeri yoon ku jàng soratu doxaane ci guddi dees na ko jéggal ku jàng xul huwallaahu téeméeri yoon ci bis ñu jéggal ko bakkaari juróom fukki at ku jàng yaasin ñu jéggal ko lu mu mës a def ku wax subhaana zil mulki wal malakut subhaana zil izzati wal jabarut subhaanal hayyil lazii laa yamuut subuhun qudusun rabbul malaikati war ruux benn yoon ñu jéggal ko ku saxal allahumma anta rabbi ba ca illa anta subaa ngoon dees na ko jéggal ku jàng law anzalna hadal qur'ani waaw ba ca alxakimu ñu jéggal ko ku wax law anzalna hadal qur'ana ala jabalin ñu jéggal ko ku wax subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada ma alima wa mil ama alima wa zinata ma alima ñu jéggal ko almusabahatul xasanatu ku ko saxal subaak ngoon dees ko bindal bàkkaar
ku taxaw ci tefesu géej di wàññi duus ya ba mu mat ñeen fukk bu ci ne mu kàbbar ñu jéggal ko ku wombat gumba ñeen fukki jéego ñu jéggal ko dafaaw dana dem àjjana ku dox ci aajoy mbokkum jullitam moo xam faji na wala deet ñu jéggal ko bàkkaaram yépp musal ko ci naafeq ak ci sawara ku wax allahu akbar téeméeri yoon ñu jéggal ko ku wax subhanallahi téeméeri yoon mel na ne ku goreel téeméeri jaam ku wax alhamdulillahi téeméeri yoon mel na ne ku saraxe téeméeri gëléem ku lekk ba noppi wax alhamdulillahi li si atamani haza taama warzaqanihi min xayri xawlin minni wala quwa des na ko jéggal bàkkaaram yépp yooyu yëpp nag julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo leen ëpp doole te it farata la ci dund nit benn yoon waaye nag sopp nañu ko lool ku ko mën a baril sa tuyaaba yàlla rek moo ko mën a xam te loo ko gën a baril di gën a bari ay soxna ci àjjana di gën a sori sawara ak yeneen yu bari yoo xam ne mënee su koo bind waaye luy musle ci sawara tey taxa dem àjjana rek loolee doy na gënal su ko defee julli nag muy julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam bari nañu lool ba mënee su koo lim lépp waaye danañu dajale fii ab lim ci yi gën a diggu doomu rek ngir ku bëgg a julli ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn ca yoo la neex rek mi ngi nii allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fil alamin innaka hamidun majid mu ne googu julli moo gën a mat ci xeeti julli yi moo tax ñu def ko ci ñaareelu taaya ku ko wax yonent bi dana la ram allahuma salli ala sayidina muhammadin wa anzilhu almanzila almuqarraba minka yowma alqiyamati googu julli ku ko wax yonent bi dana la ram allahuma salli ala ruuxi sayidina muhammadin fi larwaahi wa ala jasadihi fi lajsaadi wa ala qabrihi fi lquburi googu julli ku ko wax du tàbbi sawara allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin fi lawalina wal axirin wa fi lmalai lala ila yawmi ddin googu julli ku genn julli gënu ko allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin salatan takunu laka ridaan wa li xaqihi adaan wa atihi alwasilata walmaqaama almahmuda allazi waadtahu googu julli ko wax yonente bi dana la ram allahuma salli ala sayidina muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati googu julli ko wax mel na ne ko saraxelu suur nit sallallahu ala muhammad googu julli ko wax ab ubbil na boppam juróom-ñaar fukki bunti yërmande te yàlla dana ko sopp julli ñi danañu ko sopp kenn du ko bañ ko dul am naafeq allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sallim googu julli ko wax ñu jéggal ko fa saasa allahuma ya rabbi sayidina muhammadin wa ali sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa ali sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam darajata rafiata wal wasilata fil jannati allahuma ya rabba sayidina muhammadin wa ali sayidina muhammad ijzi sayidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam anna ma huwa ahluhu googu julli ko wax dees na digal juróom-ñaar fukki malaaka ñu lay bindal ay tiyaaba diirub junniy bis allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa ala ali baytihi googu julli ko saxal bis mu ne téeméer yoon des na faj ay xaajom àdduna ak alaaxira allahumma salli ala sayyidina muhammadin fil awwalina wa salli ala sayyidina muhammadin fil aaxirin wa salli ala sayyidina muhammadin fi nabiyina wa salli ala sayyidina muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina muhammadin fil mala'il a'la ila yawmi ddin googu julli ko saxal ñetti yoon suba ngoon des na far ay ñaawteefam faj ay xaajoom àdduna ak alaaxira allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmillahi salaatan daa'imatin bi dawaami mulkillah googu julli ko saxal ajjuma june junni yoon dana am tex ak àdduna ak alaaxira allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi adadi kulli xarfin jara bihi alqalam googu julli ko saxal fukki yoon gannaaw timis bala moo wax kenn dana deyaale ak ngëm allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaata ahli samawati wal ardina alayhi wa ajri ya mawlana lutfaka alxafiya fi amri wa arini sirra jamili sunika fi ma amuluhu minka ya rabbal alamin googu julli ko wax junni yoon ngir aaju ju mën a doon yàlla dana ko faj allahuma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim googu julli ko saxal bis bu ne téeméeri yoon dana gis yonent bi ci lu dul ay nelaw allahuma salli ala sayyidina walana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman googu julli ko saxal ajjuma june
juróom-ñett fukki yoon balaa jóg fa mu doon jullee tàkkusaan des na ko jéggal bakkaar yi juróom-ñett fukki at bindal ko tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-ñetti fukki at allahuma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar wa tiriyaaqil axyaar wa miftaahi baabil yasaar sayidina muhammadin il muxtaar wa alihi al athaar wa asaabihi al axyaar adada niamillahi wa afdaalihi googu julli ku ko wax téeméeri yoon des na faj ay xaajom wuññi ay njàqareem saafar ay raggam leeral ab xolam ak yeneen ak yeneen ak yeneen allahuma salli ala sayyidina muhammadin salaatan tunajjina biha min jamii al ahwaali wal afaati wa taqdi lana biha jamii al xaajaati wa tutahhiruna biha min jamii sayyiaati wa tarfauna biha indaka ala darajaati wa tuballighuna biha aqsa al gaayaati min jamii al xayraati fi l xayaati wa ba'da al mamaati googu julli ko wax junni yoon ngir aajo yàlla dana ko faj sallallahu ala nabiyina muhammadin kullama zakarahu zakiruun wa ghafala an zikrihi al-ghafiluun googu julli ko wax deesu ko xisaab allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma alimtu wa zinata ma alimtu adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil ama alimta googu julli ko wax ñu jéggal ko allahumma inni as'aluka an tusalliya wa tusallima wa tubarika ala sayyidina muhammadin wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihim ajma'in wa an taghfira li ma mada wa tahfazani fi ma baqiya googu julli bari na ay ngëneel lool allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin nuri zati wa sirri saari fi sa'iril asma'i wa sifati googu julli ku ko wax juróomi téeméeri yoon des na wuññi njàqarim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ila siratika al-mustaqim sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim mu ne googu julli ku ko wax benn yoon cib dundam du tàbbi sawar ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon des na far ay bàkkaaram faj ay xaajam allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma aloomin lak googu julli ku ko wax téeméeri yoon yonente bi dana ko ram moo ki bokkam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi googu julli ku ko wax juróom-ñaari yoon du tàbbi sawara saxal ko gannaaw timis dana tere fàtte waaw mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi googu julli ko wax juróom-ñaar yoon du tàbbi sawara saxal ko gannaaw timis dana tere fàtte allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati zatika fi kulli waqtin wa xiin googu julli moom it bari na ay gëneel lool subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada ma xalaqa allah wa adada ma huwa xaaliqun wa zinata ma xalaqa wa zinata ma huwa xaaliqun wa mil ma xalaqa wa mil ma huwa xaaliqun wa mil samawatihi wa mil ardihi wa misla zalika wa adaafa zalika wa mil ma shaa min shay'in ba'du wa adada xalqihi wa zinata arshihi wa rida nafsihi wa muntaha rahmatihi wa midada kalimatihi wa mablaga ridahu hatta yarda wa iza radiya wa adada ma zakarahu bihi xalquhu fi jamici ma mada wa adada ma hum zakiruhu fi ma baqiya fi kulli sanatin wa shahrin wa jumuatin wa yawmin wa laylatin wa saatin min alsaati wa sammin wa nafasin min al-anfasi wa abadin min al-abadi min abadin ila abadi dunya wa abadi al-akhirati wa aksara min zalika la yanqatiu awaluhu wala yanfadu akhiruhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim misla zalika wa adaafi zalika mu ne dafa am te ñu baax ña ku ca mës a gis ku baax ku faatu mu laaj ko ana lu ñu fekk mu gën foofu mu ne ko tasbiixaat yi fekk nañu ko ci daraja ju kawe fa yàlla loolu moo tax nu andi ko fii boole koog julli gi salawatullahi wa malaikatihi wa anbiyaihi wa rusulihi wa jamii xalqihi ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa alayhi
wa alayhimu salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mu ne googu julli ku ko saxal bis bu ne fukk yoon ajjuma ju ne téeméeri yoon dana bokk ci mbooloo may dar yonent bi bu bis penc ba. allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin nabi lumi alhabibi alali alqadri alazimi aljahi wa ala alihi wa sahbihi. googu julli ko saxal guddig ajjuma gu ne doonte benn yoon la kon bu ñu koy dugal ci bàmmeelam yonent bi moo koy nangu. allahuma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayidina muhammadin nabi lumi allazi tanxallu bihi lwaqadu wa tanfariju bihi lkurabu wa tuqda bihi lxawaiju wa tunaalu bihi lraxaibu wa xusnu lxawaatima wa yustasqa algamaamu bi wajhihi lkarimi wa ala alihi wa saxbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin lak. googu julli ku ko saxal gannaaw julli farata gu ne fukk yoon ak benn dana am wërsëg bu bari, dana am daraja ju koy fa yàlla te dana ca am tiyaaba ju rëy. bismillahi rahmaani rahim laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi fi kulli lamxatin wa nafasin adada ma wasiahu ilmullah. allahuma inni asaluka bi noori wajhillahi alazim allazi malaa arkaana arsillahi alazim wa qaamat bihi awaalimullahi alazim an tusalli ala sayidina walana muhammadin zil xuluqi alazim wal qadri alazim wa ala ali nabiyillahi alazim bi qadri azamati zatihi llahi alazim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi ilmillahi alazim salatan daimatan bi dawamillahi alazim تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاته وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله كما يحب ربنا ويرضى. googu julli moo ëpp doole julli yu bari ngir boole na tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jégglu te ku ko saxal yonent bi moo lay ramm maanaam moo lay tarbiyal boppam julli nag mëne su ko lim ba mu mat waaye goo ci saxal te sellal ko des na la ca defal ngëneel yu bari àdduna ak àlaxira wallahu ala ma naqul wakil. mu jeex la nag ne wallahu yaxtasu bi rahmati man yashaau wallahu zul fadlil azim. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. mu mel ne kon téere bi foofu la yam. ñu ngi ñaan suñu boroom yokk yërmande ak leer sëriñ Souhaïbou mi ko doon def ñi ko gën a yaatal itam ci wàllu wolof ba ci ñi ko bind ak ñi mbokk mi nga xam ne moo ko doon leeral ci wàllu wax ko ñu dégg. ñu ngi ñaan képp ko ci jariñoo rek nga ñaanal ko suñu boroom defal ko faatu ci lislaam ak mbir mu jub zaahiran wa baatin. mel ne kon mbokk yi am na ci ñu doon sàkku ñu leeral téere bi nga xam ne moom mooy Laxdari yi kon incha allah ci kanam ci fan yi di ñëw danañ ko dal bu soob yàlla ñu jëm ko leeral ndax téere la soo xam ne moom taxul mu gudd noonu ci wàllu ay baat waaye bari na jariñ loolu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.